jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun mbokku internet yu 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci teewlu bi. dal leen jàmm mbokku internet yu 5M TV Sénégal ci seen chaîne bile Pape Alé Niang moom daal di koy tontu njiitu réew mu Sénégal Macky Sall mile ginnaaw di ko xamal kon jëm ci jafe-jafe yi nga xam ne dund nañ ko waaye itam rek askan wi li nga xam ni jamono ji moom lay daal di joytu ñu nekk nag ci guddi gu bët setagul mu mel ni kon loolee waroon na ci mën a àddu bu baax a baax kon ndax gis na tolluwaayu réew mi waaye itam gis na lu jëm ci wàllu yoon magistrature bi na nga xam ni noonu lay doxalee kon saa bu ñu yewee seen xol di gën a metti jëm ci Sénégal bile ak itamit bu ñu waxee ni mu ngi ca yoonu suqaliku kon gisaguñu dara bu bokk léegi ñaareel bi yoon kon nekk tey jile ndaw ñi nga xam ni taxatuñu fii ci réew mi gis nañu kon leneen rek lañu teg seen gët kon génn réew mi te loolee ñu war ko nag saytuwaat waxtaane ko bu baax a baax jëm rek ci wàllu pétrole ak gaz bi nga xam ni kon ñu ni am na ci réew mi loolu tax na ñoom dalul xel benn yoon bu ñu demee ci hôpitaux yi itam ñu gis ni jafe-jafe yi am na fa ginnaaw ñi nga xam ni feebar nañu mënuñoo faju waaye ñi seen loxo jotul seen ginnaaw ñoom ay jafe-jafe kon jëm ci ndimbal loolu yëpp kon mu ni moomee la waroon xool daal di ciy wax waaye nag la mu gis kon mooy tey jile kon daal di fi tegg ki nga xam ni dina indi saafara file ci réew mi di Sénégal te moomee la ñu jàpp ni kon mën naa indi sax nag saafara file ci réew mi laata sax nag ñun nga xam ni rek dinañu ànd ak moom Ousmane Sonko mile ngir mën a soqali réew mi di Sénégal.